alors sëñ Cheikh Thioro dafa may kàddu yoo yëkkati assemblée nationale mu jëm ci Touba dafa leerul nag ma bëggoon nga gën ko leeral ba xam ni ko ñenn ñi déggee noonu nga ko waxe wala waxe woo ko noonu parce que ñu bari dañu jàpp ni da nga fekk ndigalu xalif général des Mourides nga jël ko teg ko nële parce que bu fekkente ni sëñ bi dafa jël sécurité bi kaaraange gi ni ay la yowén Baye Fall yi jàppale leen ma ci yow nga taxaw assemblée nationale ni loolu warul mën a nekk civil mën tay yor war sécurité moo fara am bu tegu ci yoon comme fépp dama bëgg loolu aussi nga leeralal ma ko ma xam ko. xam nga Pape Ngagne du ma ci sori te su ma la expliquer di nga ma nangul sama ngànt li tax man du ma ci sori li may njëkk mooy damay tuub ci li nga wax dama ci tuubal yàlla di ci tuubal Serigne Touba di ci tuubal Cheikh Mamadou Mountakha li nga ne damaa jël ndigalu xalifa général dama di tegg ko nële. non man waxewu ma ko noonu. waaw ma eggale tuuti de sa question dégg naa ko. waaw mais bëgguma aussi man nga waxal ma loo xam ne. waaw mais sa question dégg naa ko dafa am ñu ko déggee noonu. waaw ñu ko déggee noonu kon ñooñu seen wax jooju seen déggin woo dama ciy tuubal yàlla. di ci tuubal Serigne Touba. ndax il faut que nag ma dellu si waat ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax bu ko noonu màkk yi masaana bëgg a këll-këlle da leen fàttali boppam da leen moom sëtu Abdou Moutalib la il faut que man ma wax man ni ma demee Touba xëy na ñu koy dégg sax léeg-léeg ñu naan sëñ Cheikh Thioro dinañ ko génne Touba ak nangam ak nangam ñu xam man maay kan ndax yàlla dimbali na ma même Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mu génnee àdduna buñ ko dencul woon Touba nit ñi intéressé wuñ ci Touba maanaam dëkk si wuñ Touba ñun suñuy maam Touba la ñu dëkk ñun suñuy maam ñoo daan jógee Touba di siyaar sëñ Touba njaarim di delluwaat Touba Touba bi ñu koy def village ki fa njëkk tekk chef de village sëñ Abdou Bousso mooy papay Khadim Bousso ñu ngi doon dégg moo njëkk nekk chef de village su Touba soxna Awa Bousso ak sëñ Afiye Bousso ñoo bokk ndey ak baay soxna Awa Bousso mooy yaay sëñ Fallou sëñ Afiye Bousso moo jur sama maam nga ñëwaat ci sama maam sëñ Cheikh Absa mook sëñ Touba ñoo bokk benn waajur sëñ Morane Sali ak maam Thierno Birame ak maam Cheikh Anta kon Touba ñun mënuñ faa nekk ab doxandeem loolu lépp nag nekk taalibe sëñ Touba dañu ko gënal ndax suñu maam ci la mas a nekk li borom daaru li benn waykat dox borom daaru bu sëñ Touba wóotul woon tamit du tee mu nekk sëriñu borom daaru ni borom daaru mu toppee sëriñ Touba sama maam sëñ Cheikh Thioro noonu la toppee woon sëñ Fall nekk ci daaraam di ko tërbeewu di ko yelwaanal ba sëñ Fallu gërëm ko jox ko Mbàkke Bari gi nga xamante sëñ Touba fa la waaj a dem ci géej gi waaw nekk ci daara ji di ko tërbeewu kon nit ku mën a imaginer nag man mën naa défier xalifa général de Mouride wala mën naa wax ma di ci lam-lame di xaar ma eggale moom xam nga li nga wax dafa li soo gisee ma déglu la parce que dafa sensible. waaw ma eggale xam naa ni am na sensibilité ci yow te bëgg nga ko leeral effectivement mais aussi man fa laa jëmaat dinaa ñëw sa question ndax bu ma dog tuuti kon kooku xamul Cheikh Thioro moom mooy kan beneen bi may dugg ci politique maa ngi ci dugg su ma juumul février 2016 ne coordonnateur Pastef Touba parce que 2017 ndax sama adjoint bi nekk tey moo njëkk nekk coordonnateur muy Birame Diouf maa ngi ko nuyu au passage di nuyu wàlle quoi coordination Pastef Touba yépp bi yàlla dogalee ma nekk coordonnateur li waa Pastef njëkkoon a bëgg mooy ñu wut permanence Touba man ne fekk sama room mi moo koy may booba ndigal yi ñu wax ni dañu tere politique Touba boobu tàmbalee guñ ko permanence bu ñu mas a am Mbàkke la nekk man maay seul homme politique boo xam ne mosuma organiser Touba activité politique benn permanence lañ mas a am te Mbàkke la nekk ba nii may waxee nii boo ñëwee di laaj permanence Pastef mboolem parti politique yi fa nekkoon seen permanence Touba la nekk manifestation bu ñu mas a woote la veille ba di ma gis ma def point de presse ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a wuyu si ci manifestation bi Mbàkke lañ koy defee li sëñ Touba bëgg mooy am Touba mars 2021 bi ma sëñ Cheikh Abdou Latif wooyee maa ngi koy nuyu au passage ne ma sëñ bi dañ ne ko da ngaa bëgg a organiser ab manifestation Touba mu doon laaj ba xam noonu lu mu demee dama ne ko waxuma la manifestation mais politique bi sax bu ma ko tere woon tey laa koy bàyyi waxoon Touba laa di organiser ay manifestation biir Touba. d'accord kon loolu yàlla dimbali nañ ñun teel nañoo xam suñu bopp ñun ku ñu xamul tamit xam nañ suñu bopp te réerewuñ suñu bopp. kon li ma wax du ma ci dellusiwaat te ñu doon. non sëñ Cheikh lu ma wax nga ni du ma ci ma eggal tuuti non non lu ma wax aussi nga ni du ma ci dellusiwaat loolu eggal tuuti fi ma dugg dafa sensible boo ma dogee bu baax allez-y ñi doon wax ñaar laaj jàngate am na ci ñoo xamante ni dañuy wax ngir seen aqulaay taala maanaam dañoo wute ak man gis-gis te ñooñu bëriwuñ mënuñ 10% dama leen koy nangu te ku ci waxi déglu naa la mais am na ci ñoo xamante ni mooy ñi daan wax di takk rajo yi bëgg maa jaboli si ak Touba mooy ñi nga xamante ni du ma ne ni ma yàlla def neexuma mais liñ yàgg ma sa gëm mooy suñ projet bi nu ñu mën a def ba gàllankoor ko gëm loo waa Touba ne leen Ousmane Sonko ak ñu ànd ay salafiste lañ ay wahhabiste lañ boo leen joxee réew mi màggal dootu fi am gàmm dootu fi am ñooñu pas buñ teg
dañu justifier lañ waxoon maanaam jublu ne gis ngeen ñii bi ngeen leen falee nangam ak nangam mais li may sant yàlla mooy Cheikh Mahamadul Muntaxa comprendre na li ma wax xam na li ma wax te wax nañ ci man ak moom lim ma def mooy ñaanal ma ni ma li ma foogoon ci yow mooy li ma gis ci yow mooy taalibe Sëñ Tuubaa nga dama lay ñaanal Sëñ Tuubaa ku leeral sa yoon kon loo xamante ni dinaa ko ci wax wala ma di ci commentaire man aw ma ko ci. non mais sëñ Cheikh Thioro li nga wax assemblée nationale ba le premier ministre Ousmane Sonko tontu ci ni li nga wax dinañu dem xool kilifa yi waxtaan ci ak ñoom ndax li nga wax mooy dëgg ñu xool nu ñuy fexee ba kaaraange dëkk ba ñu teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoo war a yor kaaraange lii le premier ministre Ousmane Sonko wax yow li nga wax mooy kaaraange gi ñi nga xam ne ñoo ko yor foofa ca Touba mais waruñu ko yor ñeneen ñoo ko war a yor muy takk der yi loolu su fekkente ni loolu nga wax nee ma loolu nga wax bu fekkente ni nee nga waxuloo loolu ñu xam ne waxuloo loolu. bu fekkee loolu bi nga koy wax da ngaa juum nga ne da ngaa juum ñu avancé. man damaa remettre en cause insécurité bi am Touba ne war nañ cee jóg. civil. état moo am responsabilité civil. mu eggale Pam nga ma eggale kay dinaa wax la ma woon état moo am responsabilité sécuriser képp ku nekk Touba sa alal ak say bee ak sa kër loolu état moo ci am responsabilité bu ko état deful rek état daf fayit mission ba pare teg ci ne civil du yar moroomu civilam du samay wax Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko waxoon lii laa wax Pam nga. d'accord léegi lan nga bëgg ci Touba lan nga fa bëgg ci sécurité. mooy li fa am barki démb ñu fekk ab xale bu jigéen ci biir këram rendi ko loolu wërta am Touba. mais loolu mi ngi am feneen de. ah mais fu mu amee wër fa am loolu mi ngi am feneen mais Pam nga loolu fu mu amee wër fa am. non damay bañ nga yaakaar ni problème mu ñàkk kaaraange la wala leneen la. loolu ngi am feneen fu Touba Pam nga ma leeral loolu feneen fu mu am. waaw député ba ñooñu fal war naa ñëw assemblée wax ko fa. bërki dem boo Ndiaye am fii ci Malika Pam nga man xale bu jigéen fukki at ak ñaar lañ Pam nga dañ ko rey. Pam nga man dama am légitimité wax ci turu Touba. waaw damaa dem ñaari élection benn ñu fal ma 109 000 voix benn ñu fal ma 172 000 voix. muy lu am solo. kon su ma taxawee assemblée nationale waruma am si tabu lépp loo xam ne waa Touba dañ koy dund suñ ma ko yóbbantee dinaa ko wax kilifa yi mu concerné. d'accord suñ ko fajee baax na suñ ko fajul waa Touba xam ne lii wax naa ci sama jaan wàcc. ok te li ma ci sant yàlla mooy wax ji am na rebondissement jur na dara. ndax kilifa gi yor wàllu kaaraange gi réew mi déplacé wu na dafa wax xalifa général dem rek li ma si jublu man mënumaa contre képp ku sëñ bi jox ndigal Touba. te Pam nga dama lay leeralal foofu. sama maam biir kër Cheikh Ibrahima Fall la juddoo sëñ Cheikh Thioro. Gànna Diop mii maamam mi jur soxna Lalla Ndiaye Gànna Diop Cheikh Ibrahima moo ko yoroon ginnaaw bi mu jógee ci Alburi Penda. Gànna Diop moo jur Lalla Ndiaye jur sëñ Cheikh Thioro. Gànna Diop Cheikh Ibrahima Fall moo ko mujjee denc sama maam Cheikh Ibrahima ko njëkk a jox addi kon mënumaa contre ku bokk kër Cheikh Ibrahima Fall c'est impossible mënul nekk. c'est-à-dire méthode bi ngay contre maanaam doxalin bi. non du question xëy na léeg-léeg ñu dajeeg nit jàpp ko laaj ko xaalis wala sumi ay yéreem wala nangam xal ma dégg Pam ngañ sëñ Mountakha comportement yi nga d'accordul sëñ Mountakha li mu wax leer na. waaw xam nga sëñ Mountakha li mu wax leer na. kon li mu wax du ma ci duggaat. non sëñ Mountakha lan. renouveler na leen seen ndigal yi. waaw wax leen li ñu war a def ak li ñu war a taxaw ak ni ñu war a laabéri nit ki bu jëree sax bu la indi kenn ko leen dajeel laabéri leen ko kon kay loolu leer na loolu mënu ma ci duggati. Cheikh Mamadou Mountakha nga ne moo ëpp ñëpp yërmaande gën a bëgg ñëpp Touba taaj na leen wax ak ñoom lim leen wax dégg nañ ko te ku ci nekk xam ne Baye Fall ndigal lay wéy Cheikh Mamadou Mountakha mi leen jox ndigal bu leen waxante ne leen ndigal leneen ndigal la ñuy jëfe ñooñu mënu ma remettre seen en cause li ñu def ci yoonu Mouride c'est impossible mënul nekk man Touba mënu ma faa nekk lu dul taalibe te Baye Fall yi li ñu def ci suñu projet bi mënu ma ko fàtte le 10 février kilifa yu bëri bi ñu bañee recevoir Ousmane Sonko ñu sëñ Edou Modou Mbène lañ ko yóbbu bi mu siyaare ji sëñ Fallou Fallam sëñ Modou Amine ak sëñ Moustapha Fall Mbar takk dere yi kariñ ca diggante ba dafa yebal Baye Fall ne dama leen jëli ji PM kon ñun xam nañ nit ñu taxawoo parce que boo ci génnee li ci yaakaar Cheikh Ibra ak li ci Aïssatou Cheikh Ibra li ci des du bëri kon ñooñu mënumaa remettre en cause li ñu def ñun suñu projet bi ak fi ñu féete Sëñ Tuubaa mënul nekk su ma ko doon def dinaa ci rus lu bëri na ñoo xam ne man ak ñoom ñu bokk waajur Aïssatou Cheikh Ibra lañ man mii di wax yow kenn gënumaa nekk sëtu Cheikh Ibrahima Fall kenn gënumaa yaakaar Cheikh Ibra mënul nekk c'est impossible nit ñi bu ñuy dugg dañuy dugg fuñ xaj man sama maam Cheikh Ibrahima moo ko doon denc. mais yow itam booy wax. non déglu rek non yow itam booy wax man Pam ngañ li ma wax. non booy wax yow itam. surtout ci assemblée nationale non Pam ngañ. non booy wax aussi nga wax lu leer ngay wax lu nit ñi mën a dégg. Pam ngañ sooy wax aussi nga wax lu nit ñi mën a Pam dégg. mais mënoo taxaw assemblée nationale wax li nga wax ko muy wax ju rëy joo xam ne bi nga ca génnee ñu bari ñaawlu nañ ko. gis nga ko dégg nga ko. Pam ngañ waaw. keroog temps de parole 4 minutes laa amoon 4 minutes yëpp dugg mu fenn hors Cissé li ma wax lépp ci Touba la ci problème mu jaaykatu gerte yi laay njëkki wax ci pile de 3 minutes 15 secondes ma dese 39 secondes dugg ci insécurité bi am Touba te nag su ma demee ba su ma naree dem ba assemblée te du ma wax soxlay département Mbacké soxlawul ma defa dem ndax bi may campagne damaa taxaw fépp teg fa sama tànk ne bu ma eggee assemblée seen ndaw laa fas yéene nekk fas yéene ma nekk ndaw kenn. d'accord
léegi lan. kon ni dawalkat saret bi war a amee soxlaam wax ma ko ma wax ko ministre transport ni jaaykatu gerte bi war a amee soxlaam wax ma ko wax ko ministre transport noonu la ndaw li war a nekk Touba jàpp ne dañuy offense sécurité am wax ma ko mu war ko wax ministre de l'intérieur c'est simple. alors léegi sëñ bi xam lu mu bëgg Sénégalais yaa ngi lay seetaan lan nga bëgg ci sécurité Touba pour mu leer. sécurité Touba li ma ci bëgg wax naa ko ñi ma ko waroon wax déplacé wu nañ ci li ñu ci waroon def nañ ko te dinañ ci gis changement te gis nañ ko ci. mooy lan mooy ñu génne ko ci loxo. non loolu yaa ko wax Baye Fall ya fa loolu nekk yaa ko wax. teg ko ci loxo takk de. Pam ngañ man loolu mënu ma ko wax te du ma ko wax ndax Touba kii génne ci loxo diw ak kii loxo diw kenn la fa muy Cheikh Mamadou Mountakha dégg naa benn doomi suñu Modou Amine wax ko fa ne ki wax gënuñ ko bëgg dëkk bi gënuñ ko bokk ci dëkk bi kon xëy na ñaari ñu déggante wut la te 90% ci ñi wax bu ñu amee woon sens boobu dina yomb ci ñoom lool mais nag man gis nga émission bi sax pare dina am lu ñu ci daggati waxati ne Cheikh Thioro waxati na nangam ndax ki fa seenee yàq moom Pam ngañ intention yàq rek lay am dama leen koy nangul mais li wóor ba wóor mooy mënuñ cee am ndam ndax Cheikh Mamadou Mountakha du benn nopp te sëñ jotaayu sëñ Touba la tooge. ok alors sëñ bi d'accord léegi ñu des Touba ba tey parce que mbënd mi daf fa jaar. am na sax ku ma ni bi le ministre Cheikh Tidiane Dièye di wax nawet du seen nawet yow yaa ko xelal yaa ko déey yaa ko ni waxaat nawet bu suñu nawet ndax loolu say wax la wala du so non vraiment yaa ko ni waxal non sëñ Cheikh loolu c'est important. Pam nga xam nga man damay félicité waat Cheikh Tidiane Dièye. non dama ni yaa ko ni waxal nawet. Pam nga yooyu moom débat yooyu moom lu ma tontoo xam nga damay félicité Cheikh Tidiane Dièye rek. non loolu dafa garaaw. non Pam ngañ. nawet bi du suñu nawet. nañ ko teg ci fi contexte bi mu waxee rek. nawet bi du suñu nawet. non nañ ko teg fi mu waxee rek xam nga Cheikh Tidiane Dièye bu doon ñi ko jiitu li ñu waroon def ci assainissement Touba def nañ ko fi dina tal leneen lu ñëw seet si ku faat Touba ngir ndox mi dafa nangu këram loolu mooy dëgg ndax dafay fekk projet boo xamante ni nee nañ def nañ fi 45 milliards ci assainissement Touba nguur gi fi jóge loolu la ñu wax 45 milliards yoo xam ne yow Touba nga dëkk ndax bépp murit Touba mooy këram. ala kulli haal. waaw boo sañoon fépp baax waaye jàpp naa ne boo sañoon Touba mooy gën a baax. dëgg la ndax xam naa sa diggante ak sëñ Saliou ak sëñ Cheikh Saliou. tout à fait. kon bu fekkee neen def nañ fa 45 milliards. te yow mënoo jóge ci kër sëñ Fallou dugg ci jumaa ji normal te am ndox sonal la loolu yaa problème. kon Cheikh Tidiane Dièye bu waxee loolu dafa wax ne intention bi ñun nawet bi mënuñ fee saafara inondation Touba ci contexte boobu la waxee. waaw mais loolu noo koy waxee yow loolu noo koy waxee te nekk ministre de la République c'est-à-dire loolu nan nga koy waxee loolu wax ju ëpp la. ma eggale. waaw mais loolu il faut ñu d'accord ci loolu. non du ma ci d'accord. attends d'accord. non du ma ci d'accord parce que yaa ko xelal. non du ma wax ko déedéet. mënoo ci d'accord xam nga ñaari tax du ma ci d'accord. waaw ñun loolu lañ digg ak Sénégalais yi mooy dañ leen wax li mën a ne ñun suñ politique dañ ko teg ci politique gu dëgg waxanteeg Sénégalais yi li mën a ne dañ leen mënuñoo jël réew mi ren ne danañ régler problème inondation Touba ren buñ ko waxee waxuñu dëgg. ok Cheikh Tidiane Dièye ci cadre boobu la waxee. ne leen ren mënuñu fee teg ay plan li ñu mën rek mooy jéem a teg ay plan d'urgence mooy heure bu nit ñi nekkee ci naqar buñ gëstoo gis ñu. luñ am ci ay moyens ñu indaale leen. Cheikh Tidiane Dièye su ma juum ren nawet bi ñëw na Touba 4 fois te 4 fois yëpp heure bu fa ñëw ay problème moo ko fa indi. ne bu nawet bi jeexee nag dinañ xool plan assainissement Touba te gis nañ sëñ bi teg na ak kuréel boo xamante liggéey nañ ci biñ ci liggéeyee pare ñëwaat nañ ki yor directeur assainissement ñëwaat na Touba wax sëñ bi liñ nar ci assainissement Touba. ba pare lu ko war a jiitu mooy dañoo war a auditer 45 milliards yooyu Pam ngañ fan la dugg ndax 45 milliards yooyu du xaalisu kenn nit xaalisu askan yëpp lañ. d'accord te kon Cheikh Tidiane Dièye ci cadre boobu la waxee. ok cadre boobu nag jàpp naa ne même yow may laaj sax xam nga ne foofu la jubloo woon wax. alors d'accord alors sëñ Cheikh Thioro nawet bi passé du seen nawet bii di ñëw seen nawet la yaakaar naa ni yéen a ngi koy waajal parce que waajal ko nag moo gën bëgg a waxaat nawet bii itam du suñu nawet xanaa foofu aussi mun leen fa eggal. li ma lay wax daal mooy. waaw c'est-à-dire est-ce que jàpp nga ni fi mu nekk nii matuwaay yi ngeen war a jël yéen a ngi koy jël ba nga xam ni li ñu dundoon ci Touba muy lu metti nawet bu nangu kër jàmbur yi ay bakkan des ci mu metti lool te ndimbal li ngeen fa yóbbu itam doon ndimbal lu néew ndax jàpp ngeen ni war ngeen mën a préparer nag nawet bi ba li xewoon dootul xewati. damay d'accord yow ne war nañ koo jàpp war nañ koo préparer ndax su ma toogee ci émission di wax ci lu concerné Touba man paaru Touba lay féet du ma féete paaru état bi ndax lu jëm ci wàllu inondation Pape Ngagne man dama cee nekk victime nekk ci victime man kër gi ma dëkkoon ci marché Ocass li tax ñu jóge fa dem taxu junni ni problème mu ndox la ñun problème mu inondation ñu ko dund ci Touba jàllale ñetti dërëm suñu koñ rek la amoon mu njóobentaay ku xam Touba di nga xam njóobentaay kon su may wax ci cadre Touba man lu ma maîtriser ci laay wax mais dama ne régime yi fi jiitu surtout Abdoulaye Wade bi mu fiy jógee dane woon am na plan de assainissement boo xam ne chaque année de Touba 10 milliards
bi mu fi jógee yoreel Chinois yi xaalis président Macky Sall ne bu ñëwee dina fay Chinois yi ñu continué waat seen liggéey bi. toog na ba mandaam jeex fayul Chinois yi continué seen liggéey mu tàmbalaat fa beneen liggéey. bi ñuy nawet daaw ba di jub si mooy màggal 2023 yéen ñëpp yéen a ngi koy fàttaliku problème bi ma gënoon am ak ñoom bi fa Mamour Diallo mi nekkoon directeur ONAS ñëwee. mu ne ren jii li ñu def Touba ci assainissement rafet nañ njort ne ndox mi du fi yàq lu bëri. ndax jël nañ précaution yëpp ba ren dinañ màggal ci màggalu jàmm jamono yi li ma ko waxoon waxul dëgg li ñu def nañ ko ci assainissement bu ñu ko jëndoon ay serviette def ko ci ndox mi benn ndox du taa Touba jamono yooyu la waxoon ñu saaga ma lu ñaaw lu dañu wax ma ko ci yàlla mi dara tawul dogal jamono yooyu bëgguma woon am ci ñoom dëgg mais bañ ne gannaaw suba la màggal gi ca la taw bu lóoru boobu noonu ba biir kër Sëñ Tuubaa fi ñu doon def cérémonie officielle mënuñu ko faa defee dañ ko mujj déplacé yóbbu kër Sëñ Fallu kon li may interpellé état bi mooy lépp lu muy def Touba mu di ko surveiller boppam ba pare it bépp nit bu muy jox marché lu jëm ci wàllu Touba nañu teg corps de contrôle yëpp ñu di ci teg bët ndax dañoo sonn ci liggéey yoo xamante ay taf yëngal lay nekk duñ ko liggéey nañ ko war a liggéey ndax problème mu Touba bokk na ci tëli yee ñu fay def te amul assainissement parce que benn tëli boo xamante ni di nga jël ne tëli bi avant ñu koy def nañ fa assainissement amul xam nga image yi nii image yu soge la ci murit képp koo xamante da nga di Sénégal sa image yi bokk gis sa yaram war naa daw te ba nii may waxee nii diggante kër Sëñ Abdou Lahat ba jumaa ja ndox ma nga fa mënu faa déplacé wu kon loolu doy na war de te jéemu leen ci dara jéem dara mënut a weesu ba léegi ndox maa nga fa bu ma nee ndox maa kon ragal naa nawetu den bi mën na faa fekk nawetu ren bi ci loolu la ñuy sant yàlla ba ministre bi nga xam ne moo yor wàllu assainissement liggéey na équipe am ndax nit mënoo jékki-jékki ñëw rek da ngay assainir dëkk il faut que nga xool plan d'assainissement booy teg bu dee da ngaa bëgg liggéey bu sérieux Touba assainissement mënuñ koo régler ci nawet bi ñu jëm plan lañ war a teg chaque année ñu def ci dara donte day durer 10 ans day durer 5 ans buñ nee day durer 10 ans bu ñu eggee ci 10 ans yi ñu ne assainissement Touba réglé nañ ko définitivement mais am na point yoo xam ne mooy point essentiel comme Cheikh Mamadou Mountakha bi ñu ko waxee dana li ko gën a ñor mooy li wër jumaa ji moom ñu defar ko ñu assainir ko loolu yéen a ngi état baa ngi ci wax na ko Cheikh Tidiane Dièye jël na ci note kay loolu ñu ngi ci ba directeur assainissement dem na Touba déplacé wu kuréel gi sëñ bi tegoon ñu seer assainissement Touba waxtaan nañ ci loolu jàpp naa ne ba ren di déwén dinañ ci gis ay avancement dinañ ci gis ay saafara ndax gouvernement bi li mu fas yéene seq Touba loolu la fas yéene seq Sénégal yépp mooy teg seen mbir ci jubal jubbanti d'accord alors ci leneen ndox mu ñu naan Touba gannaaw ndox mi yàq ndox bi ñuy naan tam seen yitte la état bi wax na ni dana fexe ba ndoxu Lac de Guiers bu neex dugg fa ndax bu fa duggee sone sa koy yor ndax Touba dañuy fay ndox loolu dafa war a leer lan ngañ ci mën a wax li ma ci mën a wax mooy damay félicité waat gouvernement bi son excellence président Bassirou Diomaye Faye di félicité premier ministre Ousmane Sonko di félicité ministre hydraulique Serigne Cheikh Tidiane Dièye sama xel mi Serigne Mbaye Dia maa ngi koy nuyuwaale li tax ma leen di félicité mooy ñun dañoo campagne Touba déglu waa Touba dégg leen xam Touba ni ñu amee jafe-jafe ndox bokk na ci heure bu ñu jokkoo waan ak premier ministre ci période campagne bi li ñu koy wax daal mooy Touba bu fekkee bëgg ngeen ni ñu leen di woteel régler leen ñu problème bu ñaari ndox yi mooy ndox mi taa ci dëkk bi ak ndox mu nit ñi naan son excellence président Bassirou Diomaye bi mu ñëwee première rencontre bi mu njëkk am ak xalifa général de Mouride avant xalifa général de Mouride wax ñaar la ko njëkk wax mooy dañ leen sant di leen gërëm ci ni ngeen ñaanal réew ba réew mi duggul ci guuta Touba nag sànc yi ñu fi gën a am sànc faar yi ñaari ndox yi la te dañuy ñaan ngeen ñaanal ñu bañ am ci réussite totale muy ndox mu taa ci dëkk bi ak ndox mu nit ñi naan fas yéene nañoo jëlee Lac de Guiers bi indi ko biir Touba loolu bu ko waxoon rek yamale ko def ko discours politique dinañ ko mën a comprendre ndax dinañ xam ne politicien buy wut la comme candidat malheureux bi nga xamante ne perte na ni mu ko defee woon ba am na sama mbokk politiciens yu bëri nee nañ sax programme boobu moo tax ñu jàppale woon ko ñun bi ñuy campagne muy excellence président Bassirou Diomaye ak premier ministre kenn ñëwu ci woon Touba ndax temps bi ñu génne xat na xat goo xam ne mënuñu woon a ñëw Touba di jàkkaarloo xalif bi te même excellence président Bassirou Diomaye bi muy ñëw Touba ci période campagne bi xalif bi fekkoon na ko yaram sutante ba mënu ko woon a recevoir kon defuñ ko woon discours campagne biñu demee ba falu nga xam ne amatul lu ñu bëgg ci lañ ñëw waxu xalif bi teg ci ay mesures yu mat sëkk mooy bërki démb fekk naa contrat boo xam ne xalif général des mourides yabaloon na fa sëñ Ibrahima Mbacke Parcelles yabal fa ki yor wàllu maaw rahmati jamono yi yabal fa Youssou Diop mi président Hizbut Tarqiyyah état bi ak SONES tamit ñu toog ñu signé contrat ndax loolu dal na xel ndax Touba OFOR moo fa daan intervenir kon bu ñu jëlee décision ne dañu yóbbu ndox mi Touba ne dañ koy dénk SONES ku ci nekk xam ne SONES mooy kër gi gën a mag ci wàllu ndox. sëñ loolu leer na léegi. ñu ñëw ci payoor gi. aaday Touba ci ndox du fay ko xam nga loolu. xam naa loolu. ndox mi bu fa demee naka lay demee. xam nga ndox mi bu eggee Touba na muy demee xalifa général. parce que loolu il faut mu leer ci askan wi. xalifa général de Mouride musul bañ Touba fay ndox. loolu it na leer Pam Ngañ. d'accord te projet bii ñuy yóbbu Touba. du càgg ni gouvernement bi rek ñoo tënk yóbbu ko Touba. dañ ci waxtaan ak xalifa général de Mouride wax ko ni ñu ko fay yóbboo. loolu bu demee ba egsi gouvernement bi dinañ ci communiquer nan lañ ko war a defee ak kan moo ko yor
fi mu doon nii li ñu sant SONES mu def ko mooy ñu dénk ko procédure yi mu xool ban entreprise lañ koy jox ak kan moo koy gagné ak nan lañ koy liggéey ba liggéey bi gën a mucc ay tege ci yoon. ba pare liñ ci séntu ñu am ko bu ñu eggee ci waxtu exploité bu ñu nee war ko exploité nag loolu ci gouvernement bi la ajoo waa SONES ak waa Touba ñooy xool nan lañ ko waxtaan ak kan lañ koy dénk. d'accord.